lañ ñi ko topp lañu. Moussa ngi fii waxoon naa lu ñu leen wan jëmm ji nag ñu déglu. xamal ñu yow Moussa xamal ñu li la yàlla xamal. dañoo gis ni bi nga majeure ba léegi yàlla dala jox li nga xam ni mooy xam-xam jox la ak yonent ndax dangaa gis ni benn xeet lañu wala benn par benn lañuy nekk di jaamu yàlla ci diggante ñaari yonent la lañ ci war a def. kii mooy Yuushu Shaabaan mooy jottalil Moussa kàddoom ndax du ngeen gis Moussa nag ñu bàyyi ko xel mooy saaxibu Moussa. Moussa nee na leen aw xeet duñu am lu dul njiit am. imaam du nekk lu dul mu am téere maanaam imaam mooy yonent ñi ngi ci diggante ñaari yonent. Yuusuf ba mu génnee àdduna ak léegi 300 at la. am na ñoo xam dañoo sàggane lu baree bari ca loola. téere Ibrahim yee sàggane nañ ko ak Isxaaq ak Yaaqub ak asbaat seen téere xam-xame am nañu ko sàggane ci jaawale nañu waxi dëgg ak loo xam ni waxi caaxaan la. ndax xanaa buñ desee ni yàlla duñu mbugal wala dañuy topp nit ñi ci ñi ñu wër ci li ñuy jàmm. Moussa nee na diine daal fa yàlla mooy lislaam. ku sàkku yeneen diine judul lislaam yàlla du la nangul ca boo moytul da ngay perte yawmal qiyaam. lislaam diine ju sell la ci la yàlla yónni woon Aadama ak Yuusuf ak Ibrahim. yonent bu nekk ci lañ ko yónni tamit ci diine jooju. waaye lislaam ay ponkam dindi nañ ko. màndarga yi dem na ñu mel noonu nag moo tax muy julli ci melokaan woo xam yàlla ko xamal. Ibrahim la ko yàlla digaloon ak ay sëtam waaye julli googu ba tey gis xamatuñ julli googu nekkatu. dégg nañ suñu yenn sëriñ yi tamit ñu ni Ibrahim da daan commerce daan dem néegu yàlla ba moom mi nga xam ne moom Ibrahim ñoo Ismaïl ñoo ko tabax ca àll ba loolu déggu nañ. wax nañu tamit ni néeg boobu yoon yi daa réer ponk ya daanu na xam-xam ya ci ajoon daanu na. ñun kon amatuñu penku màkkaroog lañ daam jubaay amatuñu penku. Moussa nee na leen kay déedéet li ngeen wax du noonu. néeg bi ba tey mi ngi fi ba léegi néegu yàlla boobu waaye yaayam buur bu jigéen ba soxna Firawna mi nga xam yàlla na ko yàlla yërëm cam gaañu dépensé woon na sax ab yére boo xam ne pour Kaaba ga la. ñenn ci ñu ko gënoon jege ñoo ko jëloon ka nga xam da doon nëbbu ngëm yàlla muy Sinxuut moo ko yóbbu yére ba ca néegu yàlla ba mu fekk ñépp di ñu aar néegu yàlla ba ñu koy am na ñu koy ñu baax ña fa des ca seeti Ibrahim ya ak Ismaïl ñoom ñoo koy wattu ñooy wattu néeg booba. xamal ñu yow Moussa yenn suñu sëriñ dañuy wax ni yàlla dafa farataal ñu aj farataalul aj loolu ci Ismaïl ak ñu baree bari ñoom dong la ko yàlla farataal ci ñoom. Moussa nee na yàlla dafa farataal aj ci xeet wi waaye képp ku ko mën nga def ko benn yoon ci ku gëm yàlla gëm bis pénc ci doomu aadama yi ñëpp farataal na ci yàlla farataal na ko ci ñoom. Moussa wax na dëgg. xanaa gisoo ci seen turi baab yi seen turi maam yi ci waa banu Israël ku ñuy tudde xaj yi ndax xanaa waxu leen ci waa ba ci sëti ku ñu daan wax xaj yi ak jaat doomu Yaaqub. xaj yi moomu nag moom mooy kiy aj. nan la ko seen maam tuddee turoo nag bu fekkee xamuñu woon aj ba pare daan ko def nu ñu koy tuddee kon xaaj. Moussa nee na waaw xam nañu aj daan nañ ko def waaye yoonu yaa daggoon na xamatuñu. tuskare ñeel ne ñu yàlla wàcc ñoom ak tuskare ñu mujjoon nekkoon ay jaam ñeel Firawna ñu araamal ci ñoom ñuy génn Misra
donte dañ bu ko ca daw rek ñu duma la mbugal la. kon lislaam ni lu fi des nag ndax ay melokaani julli yoo xam ni sànku nañ xam duñu léegi réere nañ penku ba yoon yi jëm ca néegu yàlla ba dagg na xamatuñ ko. kon ñun dañoo des daal nekk ay firawna jaami firawna rek. Muusa nee na bu dee wàcce nañ ci yéen aj azaka waru leen am na lu leen dese ci lislaam muy xol ak ruux gëm leen mooy ngeen jaamu yàlla ca bu leen ko bokkaale ak dara pas-pas daal la fi des. ngeen gëm bis penc ngeen taxawal julli ngir tudd yàlla fu ngeen man di nekk ak fu ngeen man di nekk. koor nag lu ci wax mu ni Muusa nee na koor bokk na ci màggal xol kon yéen soom woor leen lu ngeen man. léegi xol ak ki ko bind sorewuñu Muusa ngay ñëw nag ñu ngi indi ñenn ci ay jigéen ñaalam lu Muusa wax ak ñun. ñii say doomi mag lañ Haarun ndeysaan Muusa mi ngi leen di dalal yéen doomi Haarun nee na ngeen toog ci kanamam. kon ñi magu Muusa moo leen jur muy Haarun ñoom ñëpp yu kaabit mooy seen way jur ndeysaan. kon ñi ay sëtam lañ. Muusa yow saa doom Haarun yow ñaari at dong la mage ñu ngi sant yàlla ba am na ay doom macha allah ñu ngi ni taxaw màgg nañ doom yi léegi xale yu góor yu dëgër lañ. yow ba tey takk ko soxna gis nga yaa ngi ba tey takk ko soxna looy xaar. Muusa nee na xoolal ma ci samay mbokk samay doom bàyyi wala samay doom ndiyaay xanaa doo takk ku dul ibri ci suñu mbokk doo nga bëgg a takk. kon Muusa nee na yow saa yaay man ab jullit laa bëgg. kon ba la loo xool ci uul sa doomu tànt Haabila sa doomu ndijaay Haabila waaye moom gisul sëram kooku moo gën a nuru yaayam ja. Muusa nee na ndax kooku ab jullit la waaw jullit la. yow xam nga ni Sifra yaayu Haabi tàntam la woon moo tàllal lislaam ci ñoom yow sama dem ndax dangay bàyyi ibriyaat yi ñuy tànnal Muusa yaay de Haabi say mbokk la woon ci say ndongo la. kon Haabi kay dooma mën nga kaa takk. kon daa mel ni doomu kii bi lañ ko proposé. Muusa nee na képp ko wax laa ilaha illallah rek ci samay mbokk la bokk donte dañ koo dàq donte dañ koo réere. képp ko waxul laa ilaha illallah sama noonu la donte ci man la bokk ci ibrin yi. kon affaire bi du deret. kon demal ci manif soo nga demal nga gisee ak Haabi nga xool woon tamit soxnaam si nga labat ko ci yaayam demal foofu. Muusa bi sa yaay buur bi dee ba léegi yàlla na ko yàlla yërëm ba nga bàyyee pale ba léegi it lu dul dafa am ñoo xam ne ñoo lay garde booy dox yow sama doom. loolu paase na. Firawna dellusi na ca guerre ba gañe na ña nga ca seen mbig yaag ña nga ca seen mbig. waaw ñoom seen wëlbati nañ seen bët ci Muusa soxlaatuñ ko déet yaay
Moussa daa war a moytu Firawna nag lu mu yàgg-yàgg na ko moytu rek moo gën a wóor. Moussa bul dugg ca dëkk ba manif de bu fa dugg de du guddi du bëccëg waaw mu ni ko daal bul dugg fenn ci man fis bu fa dem lu dul ni guddi rek nga xam ne kenn du la gis. kon fa lañu bëgg mu dem fa labate fa doomu Xaabi mi nga xam ni ñoom ñaar ñoo fowandoo. waaye xoolal ponkal mi lan lay def fii di ngeen ci xam dara. Xaabi mi ngi nii Xaabi mi ngi nii moom Moussa ñoo fowandoo. moom lañ ko wax ni ko moom la ko yaayam ni ko demal xool doomam ju jigéen ji nga labat ko. Moussa nag fa la jëmoon far tombeeg lii nag nar a xew. Xaabee ngi nii di doxi soxlaam waaye nag ponkal mi mu dajee lan la ponkal mi bëgg. ponkal mi taxal na matam ba teg lu mu bëgg. man maay boulanger buur bi lii matt la jaam yee ko dajale ci guddi gi ngir mu teg ko palaasam. loolu mën nañ cee togg waaye yow matt meeg man nag lu xew man loo bëgg ci matt mun ko yenu ko laa wax yenul ma matt mi. kon kii ci jaami buur bi la bokk ne ko ndax yow say way man gor laa doomu gor laa kon yow waroo maa jéem a jaay doole xam naa la bu baax yow. xanaa doomu Machita mooy ki doon coiffeuse buur bi moo ngi yàgg sama yaay loolu xew. xanaa Firawna lakkul woon sa yaay ngir wan ginnaaw sunu yaay ya ak li mu wuute woon ak yàlla ji. kon li xew mooy atte bi yaayam mooy sab atte dama lay defub jaam yow na gis naa la ca pale ba ay ati at xanaa nekku woon kañu boole woon ak Moussa doomu buur bi. ana sa kilifa gi Moussa fan la nekk xanaa nekkul ca kaw ga ca waa Xibriin ñu waxoon ko na sori foofu yépp xanaa xamuñu askanam xanaa du Ibri doomu Ibri ñu boole ko ci ay jaam yi ñun dañ ko doon wooyee Amir. waa Moussa ak li nga bëgg lu mu jote laa wax yow nga def jaam bis ne tey man maay sab kili sa yaay jaam la ma nga ca safara sa yaay ca safara sa lañ ko lakk bàyyil ma nga dem yow safara dama lay tee xoj la ba nga dee ma ngay woo Moussa nag caay ma ngay wax Moussa pour mu dem Moussa dem ma waay gis na Moussa de allahu ñëw na xaw Moussa dañu ko woon guddi na nga bàyyi ba guddi nga dem seeti Xaabi waxtaan ak moom ci wàllu soxna xoolal kéemtaanu yàlla ñëw na li nga doon wax di ki nga doon saagaa ngi nii di nga ma jaay doon ma jaay doole léegi yàlla tegal na ko andil na la ku la ëpp doole fuuf da nga dof yow xanaa da nga Moussa dimbali ma Moussa dab ma waay man maay sa mbokk man maa farag yow xettali ma ci noon bii di sab noon soxna si ku bon kii mi ngi nii di ma xoj moom daf may jaay doole pour naa ko yenul matt mi pour ma yóbbu ko pale ba yow mi nga xam yaay buur bi dama koo bëgg a tàggat ci boole ko ci jaami Firawna yi loolu laa bëgg waaye daa mel ni am na lu koy jege de allahu akbar ñu ngi tàmbalee tur yàlla mi yërëm jaami ci àdduna ak àllaaxira Moussa dugg na ca dëkk ba ci jamono ji nga xam ne waa dëkk ba dañoo sàggan nekk ci leneen mu fekk fa ñaari góor yuy xeex yu jàppante kii ci mbokkam ci ay kuréelam la bokk kee ci ay noonam la bokk ki bokk ci mbokki boppam Moussa ni kon Moussa dimbali ma sàkk pour mu musal ko pour mu aar ko
Moussa ñëw rek dóor waaja da ko daal di ñëw rek daal di koy ngadd ngadd ba dal na laa ilaaha illallaah dóor ba baaxul nag ba mu ko dóor baaxul waaja daanu na dee na cët kon xaabi mi ngi noonu waa ji li mu ko doon jaay mooy doole ni ko matt mi moom danga ko yenn yóbbu ko ndax bis ni tey def naa la jaam waaye Moussa lim def daa mel ni am na erreur de dóor na waa ji den mu ni lii ci mbiru liggéeyu seytaane la seytaane noonu la bu biir kon Moussa daa waroon atte rek waaye waroon na dóor na waa ji génn àdduna mu ni lii yàlla ma ci yàlla musal ndaxte lii la fel mu ni yàlla tooñ naa sama bopp maa ngi lay ñaan nga jéggal ma yàlla daal di koy jéggal nag yàlla kuy jéggale la waaye ku bari yërmande la yàlla ci xéewal yi may defal maa ngi lay ñaan daal yàlla bu ma kàccoor yi gis macha allah kon gis nga ñaan gaa ngi noonu kele kan la kay abu qaarun la ak qaarun naa ngi noonu mook baayam cët gis ngeen Haamaan léegi nag Haamaan gis ngeen ni fexe na ba buur bi jigéen bi dee na léegi moom mooy jéem a occuper place bi ak ay nitam ak leen toog leen cay bis bu première fois ni ngi nii mi ngi doog a am maa ngi doog a may nit ku bokk ci Ibriin muy dugg fii ci man mi ngi doog a am fi nga xam ne fi la wax yi or bi di wàcce yéena ko njëkk am ba ñu jógee àll ba léegi depuis ñetti at ñi ngi bëgg am kontante ci dajeek yow ci fi nga xam ne fi la en secret yépp di nekk waaye tey nag yow di yaa woo pour ñu ñëw ci baraas bu sedd bi loolu tamit di teraanga ci ñun yow Qaaruun déglul dama bëgg nga jariñu ci yow nag kon am na lu ma soxla nga wax nga jàppale ma ci côté boobu seen Ibriin seen famille boobu dégguma li nga bëgg a wax ña ngay Ibriin ña nga doye di rek ña nga dajaloo ca seen ruq booba rek def mu nekk mbooloo waaye nit ñi sori nañ leen dañ leen a jàppe ay sobe comme que dañoo dajaloo foofu ñu jox leen nag liberté pour ñu mën a libre tuuti ci côté boobu duñ leen forcer ci dara waaye dañoo bëgg nag suñuy bët ñu ni ko caaw foofu ci xeebeel gaag toroxtaange gaag yépp ñu sax ca rek léegi dégg nga ma xanaa waaw du dëggantaan ak dégguma la waaye yow nag bul nëbb ni yaa ngi bokk ci ñoom ba léegi lan moo tax doo leen dem ziyaara si benn yoon ñaar yoon lu tax yenn àddiya yi yenn kado yi nga may leen ko séddale leen ko yenn saa da nga waroon def loolu wax nga dëgg de yow sama doom déglul waxi Moussa déglul waxi Haamaan wax la ju jigéen waxu yàlla yi Haamun dalay kon ñuy xool seeni liggéey suñu mbokk bu ko defee ñu fexe ba mu lay liggéeyal seen bànneex ma nga waaw pour nax leen ci xaalis loolu mën a nekk la man maa leen gën a xam ci ni ndax samay mbokk lañ ni bi xuur ñëwal kon ni bi xuur kenn Haamaan moo ko jëlaat kii moo nekkoon nag ci wetu buur bu jigéen bi
kii ma doon bëgg a rey nag Asiya buur bu jigéen bi far mu dàq ko ni bi xuur a ngi nii moo may wettali moo yor samay secret ndax dégg nga sama waxtaan mag gaa yi xanaa doo ñu dimbali nag mbir mi ma bëgg a jëflante ñu xanaa dooñu ci dimbali nan laa koy defee ca Firawna séddoo woon na mook Firawna seen liggéeyam 2 fukki at ndax am nga loo ñuy proposé loo ñuy gaaral waaw waaw kon dañoo war a fexe ba Qaaruun ak jokkoom ak nit mu ak Ibriin mu dëgëraat bu ko defee muy doxal ab liggéey foofa di ñu ko defal ñun ci ñoom duñ ca xam dara ci mbokki boppam daal lañ koy yebal du noonu na laay defee loolu am na xale bu ñuy wax Habib di doomu Nuux daan na sikki sàkk ci pale bi buur ba dee woon moo ko boole woon ak Muusa moomu ngir mu nekk na koo xam ne moo koy traduire moo koy sikk sàkk nekkul ci ne Habib dugg na lu baree bari ci biir Ibriin yi rawatina ba muy liggéey ak Moussa am na lu mu liggéey ak ñooñu tamit suñu fexoon ba jënd xale boobu boole ko suñu liggéey ba boobaa li ñuy suñ plan yépp danañ ci mën a jàppale ndeysaan wala góor gi rek bàyyi leen man ma jokkook Xaabi bàyyi leen loolu bàyyi leen ma gérer ko bàyyi leen man ma jokkook Xaabi kon Xaabi li ñu bëgg mooy fexe ba jël ko boole ko seeni bopp ndax lépp luñ soxla ci Ibriin yi mbokki Muusaa yi mu mën leen kaa jox gis nga léegi nag papay Qaaruun nee na loolu man jox leen ma dossier boobu moom nag moo jël ay agents secrets comme ñu mel nii ñuy jéem a xam jéem a dugg fexe ba xam fu Xaabi dëkk ñu jéem koo récupérer indi ko benn ñu waxtaan ak moom ndànk mu ñëw wala ñu forcé ko rek waaye moom faaw mu dem rek ci Haamaan ndax Haamaan daf ko soxla boole ko ci agents secrets yi bëgguma feeñ ci sama waa njaboot kenn tamit wurumaa gis ay pexe rek fii la dëkkoon waaye xeeb na leen léegi bokk naa ci ñiy àtte dëkk bi sama doom Qaaruun daal moom ab état la ci biir état moom mooy ki njëkk a nekk ci Isra bu Firawna jógee ak Haamaan moom mooy nekk responsable bi gën a mag ndax loolu leer na lu am solo daal nañu xool bu baax Xaabi fu mu buy génn ci këram bu ko defee ñu kar ko ci yoon wi ndax ndaxte kilifa gu mag a mag moo ko soxla waaw kilifa gu mag a mag ko soxla su leen toppee ci ànd gi kon baax na bu leen léegi bu leen bëggee wan ginnaaw nag forcé leen ko jël ko àdduna bi yëpp dafa làmb ci nga xam ne mooy tourisme ñaata ngeen soxla loolu lu yomb la li ñu lay jox li ngay joxe lu yomb la dem leen ci def li ma leen wax gis naa buntu ba ñu ngi ko yóbbi de Xaabi daal laa yaakaar ni mooy génn xool leen buntam ba dem leen kon déjà ñii lim leen liggéeyloo xaalis lañ ko ci jox moom it liñ ko liggéeyloo xaalis la ko ci Haamaan di fay Xaabee ngi noonu yow démb gis ñu la ci mariage bi xaw ma jërëjëf yow yaay kan man dañ maa yebal ci yow ci góor gu màgg ci dëkk bi daf lay soxla ci alal ju bari jox la place bu kawe it maa ngi lay santaat ba tey sori leen ma damaa nekk ci ab liggéey
ginnaaw bi nga déggee li ma la wax moo tax ngay wax naan may leen sama yoon dégg na ma pare li ma wax nga naan léegi lan ngeen bëgg ci man dañuy ànd ak ngay ànd ak ñun ci ki ñu yónni ci kooku fu mu nekk fii nekk soriwul place bi soriwul fi mu nekk du mi ngi ci yoon wi kay la moo tax ma lay yónnee ci man lu tax génnul ma jàkkaarloog moom mu wax ma li ma wax lu tax xaaruma ca pale ba ma dem ca moom lu tax ñëw leen fëgg sama bunt yow damaa gis ne dangay wax ju bari sama xol tàng na léegi dañ lay yóbbu ndànk wala dangay force man gisuma alal gisuma place soxla ma kon dangay dem benn nga dem léeg ci jàmm ak salaam wala ñu forcé la yóbbule rek daa mel ni Moussa ñëw na ma ngay wootewaat Moussa dab ma yow Moussa xettali ma yow Moussa dafa defoon ñoom talam defoon lay bañ a defaat jégal woon na ko yàlla ndax day dooraat ñu ngi tàmbalee tur yàlla mi yorum jàmmiñ ci àdduna ak àllaaxira Moussa nag mujj ragal ci dëkk bi di làqatu rek ndax bëggul koo ko gis waaja ko waxoon na ko dimbali démb daal ku sàkkoon mu dimbali ko démb mi ngi yóoxu pour mu dimbalaat Moussa ni ko yow dangaa beew danga maa bëgg a dugal li ngay def du noonu man maa beew man ngay waxal mer na de yow Moussa mi ngi noonu foofu la yam gis ngeen kon gis ngeen ni Moussa moom alayhi salaam commencé nag di waaraate commencé na am mbooloo waaye gis ngeen ni Haamaan moom toujours mi ngi contrôler Moussa mi ngi koy wut ca Moussa xam na loolu moo tax léegi bëreetu lu muy génn même mariage bi ñu ko proposé sax dafay làqatu di dox guddi pour mën a giseek xaabi mii lañ ko boole loon pour may ko soxna